waaw. ma ne la nga jël nga daal di nga jëlal ma ñaari enveloppe. waaw def naa loolu yëpp. def nga enveloppe bi ak loolu yëpp. def naa enveloppe bi benn enveloppe bi da nga ne woon ma def si sama jaaro ma def si jaaro xaalis. waaw nga def ci jaaro xaalis. waaw def naa ci jaaro xaalis bi benn bi nga ne ma teg ko ci kaw beneen bi. waaw. waaw. ma ne la nga jël nga daal di nga jëlal ma ñaari enveloppe. waaw def naa loolu yëpp. def nga enveloppe bi ak loolu yëpp. def naa enveloppe bi benn enveloppe bi da nga ne woon ma def si sama jaaro ma def si jaaro xaalis. waaw nga def ci jaaro xaalis. waaw def naa ci jaaro xaalis bi benn bi nga ne ma teg ko ci kaw beneen bi. waaw nga teg ko ci kaw beneen bi takk nga ko ci mbuus bu ñuul bi. ma takk ko si mbuus bu ñuul bi. waaw. waaw léegi def naa loolu. def nga loolu. waaw léegi valise da nga ne woon ma def ko ci valise bi. waaw dugal ko ci valise bi. ah léegi dugal naa ko foofu waaw. dugal nga ko foofu. waaw. boo jëlee ñaari carte orange yi. carte bu ñaata laay jënd. carte bu 1000 francs. wala yor nga carte bu 4000 francs. bu 5000 moo am ak bu 10 000. ma jënd bu 10 000. waaw andi dugalal bu 10 000 kon. ñaar ah. ñaari waaw ñaari. jox ma sibur yi par benn benn. waaw léegi may ma tuuti ma. li ngay xoos nag mbaa dara wattul ci suuf. déedéet xaaral tuuti ma jël carte bi. jëlal 0. 0. 9. léegi defal 4. waaw. 55 waaw. waaw léegi benn numéro moo ci des léegi numéro bi. waaw. benn chiffre bi des. waaw. da ngay jël sa baaraam nga dugal ko ci sa biir taat bi. nga ne. benn numéro bi des benn chiffre bi. waaw. sa baaraam ngay ñëw nga dugal ko sa biir taat bi nga lokkati ko mi ngi foofu. waaw naa ko def. waaw dégg nga. waaw naa ko def jërëjëf dégg nga. waaw kay très bien. lokkati ko mu ngi sa biir taat yi. mu ngi ci sama taat yi waaw. doomeraam. waaw doomu haram la waaw. dama la bëggoon jàppale rek waaye bu fekkente ne. waaye jàppaleel sa bopp da ngay fen xamoo dara. day noonu yu. yow danaa la yàq de. danaa la yàq yow maa la gën a nekk sëriñ dama lay yàq de doo noppi. doomeraam yi nii rek ngeen di def. di wër di fen di ne sëriñ laa ne damay faj li damay faj laa yow da nga xam dara. ah man nga bëgg a nax bëgg a lekk sama carte crédit yow mun nga ma nax yow. xoolal day noonu yi la topp di la yàqal. da ngay duul laa la wax. da ngay fen yow foofu nga nekk maa ngi lay gis xanaa xamoo loolu. foofu nga toog noonu caaya bu bële nga sol. yàkkamti ak yàqule ñoo bokk. waaye doqul fële dinaa jël sa numéro jox ko police parce que yow tappale nga. jar na ko kay. du ñu egg si foofu. dañuy yegg foofu kay yéen du nii ngeen di def di nax nit ñi rek di lekk seen xaalis. xamal leen. ma ne sa numéro naa ko yóbbu suba police. ma ne amul loolu sa numéro bi jël naa ko police laa koy yóbbu. waaw baal ma rek. yow pël nga dégg nga. baal ma. du ma la baal yow police laa la yóbbu yow kay am nga problème yow parce que yow ñaata nit nga ko def. nga ne. ñaata nit nga ko def. musuma ko def kenn. yaa mun fen. yow toujours nga def ko nit. déedéet man kenn musuma lekke ci alalam fii fekkee nii ci sama numéro bi. waaye yow léegi lu tax ngay def lii lu tax ngay tappale di fen di ne ay damay faj di ne mën naa lii am naa xam-xam te amoo dara. dama bëggoon crédit rek. waaw boo bëggee crédit nga koy amee. dama bëggoon crédit rek. waaw soo bëggee crédit doo ñaan ñu may la. waaye xam naa bu ma ko waxee ñu bari xomolof jaay nuñ ko waaye rek yakam